لله الحمد لله حق قدره والمقدار العظيم. الحمد لله من الله إلى الله. الحمد لله حق قدره والمقدار العظيم. الحمد لله باب الحمد والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله. mbokk julliti mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziyaara di leen wàccee seen wàccuwaay di gërëm ñi nga xam ni ay ndaw lañu muy waa Africa Press 24 di gërëm bu ma nuyoo Baye Sidi rek fa tabarakallahu daanaka nuy naa ñëpp kon ñu ngi leen di ñaanal muy doon ay ndaw yoo xam ne ñu mucc ayib dëkk fële ca Cambérène ñu ñaanal leen it seen télévision bi yàlla barkeel ko yàlla yaatal ko àggal leen fu mucc ayib bi jaahil sayyidul wujudi alayhi salaatu wassalaam. kon mbokk yi fa tabarakallahu tey daanaka suñu temu tey mooy waxtaan li nga xam ni mooy gan gu màgg gi. gan gu màgg gi nag buñ ko waxee du lenn lu dul shahru ramadan. shahru ramadan nag buñ ko waxee mooy weer wi nga xam ni moo gën ci weer yëpp donte weer yëpp baax nañu waaye yàlla nee na weeru koor mooy sang weer yi. ajjuma comme ni mu nekkee sangu bis yi ndax donte bis yëpp baax na waaye ajjuma mooy seen sang. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni assalawaatul xams wa jumaatu ila jumaa wa ramadan ila ramadanu mukaffiratun lima baynahum iza tanibta alkabair wal kabair. nee na nit ki nga xam ne dafa woor weeru koor ba weeru koor jeex te defu ci benn loo xam ne luy wàññi kooram yàlla fanqal na ko ay bakkaaram yàlla nañ ci yàlla boole. nit ki nga xam ni mu mel ni démb la woon ajjuma mu mel ni dafa julli ajjuma yàlla dina ko jéggal ay bakkaaram. mbokk yi weeru koor nag bis buñ koy wax muy weeru promotion, weer wi nga xam ni li yàlla wax ne bu ngeen defee benn ma jox leen fukk wala bu ngeen defee fukk ma jox leen téeméer. kon weer woowu yaakaar naa ni kooku jar naa bàyyi xel. bu ñu demee borom bi subhanahu wa taala wax ni kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allahum tattaqun. mu ne faratal naa ci yéen koor comme donte yeneen xeet yi nga xam ni ñoo fi nekkoon. kon faratal la ci ki nga xam ni fa tabarakallahu yàlla may na ko wér ak kattan gi nga xam ni moom la ko war a woore. mbokk yi nag bu ñuy wax koor dëggantaan ndax sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ngëneel ak ngëneelu koor ndax koor bis buñ koy wax rek du bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi ak yeneen déedéet. ndax koor du lekk ak naan rek. koor bu ñu ko waxee mooy li nga xam ni lépp lu yàlla xaraamal ci yow te donte yàlla tere la ko danga koy bàyyi. Laxdari yu jàngal nañ ko mu ne xibzul basari yow na nga wuutu ci say bët minal nazari jëm ci li nga xam ni ngay xool ca la nga xam ni ci lu xaraam. loolu koor tere nañ ko ci bisu koor rawatina nag ci li nga xam ni ci làmmiñ waxi mbóosóor wax joo xam ni amul la benn njariñ. yonent bi nee na kam min saa'imin ndax nga woor ba weeru koor jot nee na tëjal sa làmmiñ na nga wuutu sa pays na nga say bët na nga ko muur ci xool ci la nga xam ni moo jëm ci lu xaram. sa noppit bu ci dégg lenn loo xam ne lu naqari yàlla. la ngay déglu mooy boo mënee déglu alquranu karim nga déglul alquranu karim di ko jëfee yàlla mën laa récompenser ci sa koor googu nga mën cee am koor gu mucc ayib. waaye bu fekkee ni da nga woor weeru koor gi jot nga tàmbali nekk ci di deru nit ñi wala nga nekk ci lido yi wala nga nekk ci grand place yi
kooku borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni foofu da ngay xiifal rek waaye donte doo am yoolu koor nag képp ku ko bëgg a am dañ ne place yi nga xam ne ñu ngi fay tuddee yàlla lu mel nii nga dem ci bërëbu yi ñuy wootee sunu borom subhanahu wa taala lu mel ni jàkka nit ñi di tafsir nga déglu tafsir Qur'an bañ faa wax joo xam ni waxi caaxaan ak waxi mbóosóor bu ñu waxee nag li nga xam ni mooy fukki fan yi muy fukki fan yi nga xam ni mooy fukki fan yi yërmande ci koor bu ñu demee ba ca digg ba donte tollooguñu fa mooy fukki fan yi nga xam ni mooy fukki fan yi njéggal bu ñu demee ba ca fin ba nag mooy fukki fan yi nga xam ni mooy fukki fan yi nga xam ni ñooñu woor koor gu sell te koor gi dendaluñu ko lenn ñooñu la yàlla di goreel ca safara yàlla nañ ci yàlla boole waaye donte ci fukki fan yi nag ñu ngi fas yéene tàmbale suba incha allahu rabbi muy fukki fan yi muy fukki fanu promotion yàlla nee na borom bi subhanahu wa taala nee na man may wàcc ci seen kaw doon aji yërmande donte mu yabal ki nga xam ni mooy sang-sang yi di saydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yow saydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàccee naa la ci kaw xeet wi nga doon aji yërmande kon bu méngoog weeru koor rek donte loolu war nañ cee xar sunu tànk tubay def le maximum woor ko woor gu mucc ayib yërmande gi nag yàlla nee na man may xool kama jaamu ma yëkkati teraanga jox ko kama jaamuwul it ma yëkkati teraanga jox ko ndax yàlla bi mu bindee rahman ak rahim dafa bind rahman bind rahim bu mu bindee rahman nag rahman mooy képp koo xam ni yàlla wërsëgal na la wala képp koo xam ni yaa ngi nekk ci daaray dunya yàlla nee na xoolal bi ma bindee rahman ci nga bokk moo xam juif bi nga xam ni moom moo ko gëm moo xam juif bu ko gëmut moo xam ki nga xam ni aussi ak ka gëm yàlla nee na ñoom ñaar ñépp ñoo yem ca man waaye rahim nag maa ngi xool ci sama jaam yi nga xam ni daan nañu góorgóorlu ci seen wàllu diine ci seen wàllu sharia di ci def seen kéemtalaay kàttan ñooñu bu ëllëgee man ak ñoom bis bu ma leen di àtte ci rahim laa leen di àtte tabbi leen bil àjjana yàlla nañ ci yàlla boole kon mbokk yi koor mi ngi noonu ngëneel yi ci nekk ku xamoon ngëneel yi ci nekk wallahi di nga daw bay bëgg a dee ngëneelu koor yaatu na ngëneelu koor màgg na ndax yàlla bañ na ko ba alquranul karim ndax màgg gi mu màgg sax yàlla wàccee ko ci bis bi nga xam ne mooy ci weeru koor kon koor du ay lekk ak naan koor du ay ndax liñ lay tere lu dul koor bu koor gi jeexee tamit dañ ne nanga ko bàyyi ndax koor dafa war a yar sa ruu gi ni mu koy yaree nag fa tabarakallahu mooy maanaam dafa war a am jeexintal ba boo génnee ci koor gi di nga yor beneen melokaan dama daan wax lu dul dëgg xaaral ma bàyyi ko dama daan jëw bàyyi naa jëw daan naa jël yëfi jàmbur bis ni ki tey xaraamal naa ko ndax koor gi am na lu mu tàggat ci man fa tabarakallahu noonu la koor di jeexintalee ci nit waaye bis bu fekkee ni koor gi amul lenn lu mu def ci yow fa tabarakallahu daanaka yow ak bàyyi may yéen a yem ndax li la yàlla tere yaa ngi yàkkamti koor gi jeex am na ñoo xam ne ñu ngi naan déedéet xaaral bisu koor gaa ngi nii koor gaa ngi ñëw suba waaye xaaral ñu profito def ca la nga xam ni mooy lu naqari yàlla wala bàyyil ñu dem tëji saison lan mooy tëj saison mbokk yi fa tabarakallahu lan mooy tëj saison mooy lan xaaral ma profito li ma yàlla di tere xoolal li la yàlla di tere bis bi nga xam ne yaa ngi ko war a préparer te koor nit da koy gàttandu mbokk yi nañu ànd bokk yàlla te xam ni àdduna jeex na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne yàlla dafa ne ko wala al axiratu xayrun laka min al ula waaye wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda waaye yéen ndax seen kërub àddina dina leen gënal seen kërub alaxira waaye kërub àdduna gi nga xam ne bànneexum 3 minutes la gàcceb giirub dund tey da ngay ree bu subaa nga mer gannaaw suba ñu tàgge la nga wujji sa borom subhanahu wa taala mbokk yi ñu ànd bokk yàlla xam ni yii fi am yépp ay waxi caaxaan la ndax bés dana mës a jot yawma tuballa sarairu yàlla nee na bis bi nga xam ni laa ilaha illa allah allahu akbar bis bi nga xam ni tey ji ci lay jàkkaarloog yéen doom di daw
ay wayjur di daw ay doomam bis boobu mat naa bàyyi xel. li la cay musal nag mooy ña nga xam ne tegoon nañ seen tànk ci ihdina siratikal mustaqim. koor nag màgg na màggaay goo xam ni nit ñi buñ leen koy wax da ngay gis ni nit ñaa ngi profito di def naka sudul noonu. ñii bu ñu paree daal ne lii ma tere woor nii nangam kii ne damaa am ulcère kii ne dina médecin bee ma tere. déedéet yàlla nee na koor farata la ci nit ki nga xam ni mën na ko mu war koo def, waaye bu fekkee ni nit ki dafa am ngant gu ko empêché mu bañ a woor kooku wax dëgg yàlla dañ ko wax mu leel. waaye ba léegi koor ala kulli xaal wàccul kenn, moom ak julli ñoo yem fa tabarakallahu. am na loo xam ni boo ko mënee war koo def, boo ko defulee fa tabarakallahu di nga am bàkkaar. ñu dugg ci li nga xam ni nag mooy aji yërmande ji, ndax yàlla ku bari yërmande la. bu ñu koy wax yàlla naan xoolal sama jaam ñi, ay waay lan moo leen tax a dugg ci lan moo leen tax a jubadik seen borom. xoolal xéewal gi ma leen wàccal, xoolal gan gu màgg gi ma leen wàccal, xool leen li ma leen terale. ku tol nii sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ni mooy xayrul xalqillahi, ki nga xam ni mooy imaamil mursalina, ki nga xam ni mooy wal anbiyaau wa kullu xalqin fil wara. yàlla nee na ma jël ko wàccee ko ci yéen mu doon aji yërmande, yéen ngeen am gën di xéewal. rawatina loolu ngeen ma defal leen lu ma defalul kenn. moo tax yàlla wax ni yéen ngeen am lu kenn amut. yaa saydal kawnayni yaa alamal huda. mu ne rasulillahi yow mi nga xam ni yow yaay sangi àddina ak sangi alaxira. waaye bu fekkee ni ñun dañuy roy ci ki nga xam ni moo jara roy muy sangu-sangi di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kon mbokk yi dañu war a teg fi nga xam ni fi yonent bi tegoon tànkam. yonent bi teg fi mu tegoon tànkam nag fegu ko ci lenn du dul sunna bu wér, bu yàlla gërëm, bu yàlla nangu. kon mbokk yi foofu la ñu war a teg sunu tànk, loolu la ñu war a jëfe. bu ëllëgee yonent bi jël ñu teg ñu ci loxol boromam subhanahu wa taala te duñu gàcceel sang bi. mbokk yi loolu la ñu war a def, ñu bañ a gàcceel ki nga xam ne mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nee na ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. waaye sayduna muhammad xoolal rek yërmande jëpp mu jël ko dottil ko yonent bi. wàccee naa sayduna muhammad mu doon aji yërmande ci yéen. sunu maam cheikh seydi haaji malik si radiyallahu taala anhu wax ni min kullil washifin hamidin. mu ne bépp superlatif buy bàyyeekoo ci kaw asamaan yàlla jël na ko jox ko sayduna muhammad. bu dee taar la yàlla jox na ko, bu dee tabe la yàlla jox na ko, bu dee yiw la yàlla jox na ko, bu dee lépp yàlla dottil na ko ki nga xam ni mooy saydul wujudi wa saxalayni imaamil mursalina. kon mbokk yi, kon bu ñu amee gan gu tol nii muy gan gu shahru ramadan bii nga xam ni tey jii daaw am na ñu ko fekkee woon, ren ñu ngi ci biir suuf te ñun wóoruñu ndax suba ëllëg ndax daañu ko fekkeem am déet. kon nañu bokk ci bu ëllëgee bis bu ñuy def ay sàppe wa kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaala rabbuka wal mala'u saffan saffa wa jiina yawmal izin bi jahannam yawmal izin yatazakkaru al insan wa anna allahu zikra yaqulu ya laytani. ay waay yàlla buñ ci bokk. yaa laytani nga naan aka neexoon tey jii yàlla nga bàyyiwaat ma dellu ci waat ci kaw suuf. yàlla ne c'est trop tard, parce que àddina bis biñ la waxee kay julli nga ne julliw ma, ñu ne la wooral nga ne wooruma. waaye waxi woor de yàlla de ñëpp lay jéggal. yàlla ku bari yërmande la, yàlla ku bari yërmande la. waaye yërmandeem nee na sama yërmande maa ngi koy jox gaa ñi nga xam ni jël nañ seen tànk teg ko ci ihdina siratikal mustaqim. gaa ñi nga xam ni fu waxtu koor jotee gaa ñi dañuy profité yàkkamtee gàttandu gan gi. mu leer na ni at mi mu leer na ni maa ngi koy def tey ji wóoruma ndax déwén dina ma fekk, ndax yàlla nee na koor moom man maa koy jël en mai, man maa koy fayal sama bopp, ndax fay gi dama leen koy fulal.
bu ngeen defee fukk ma def ko junni bu ngeen defee junni ma def ko triplé ko man seen borom subhanahu wa taala kon dadi gan goo xam ni gan gu yaatu te gan goo xam ni gan gu ñëpp màggal moo tax bu jotee rek def ko lépp lu la ci war te koor te rawatina nag ki nga xam ni yëkkati alalam di ko def ci weeru koor mooy ngay saraxe di jàng alquran lu bari di dem ci jumaa yi sa alal nga di ko bokk ak néew ji doole yi miskiini ñi yàlla jox ñi yàlla joxul ñi nga xam ni jotewuñ seen ginnaaw nga yëkkati jox leen bu ëllëgee loolu bis bu ko yàlla daajee sa kanam fa tabarakallahu da nga naan yàlla ndax lii man maa ko liggéey ndax ñi dee ñëpp ñu ngi rëccu amul kenn kuy dugg biir bàmmeel te rëccu woo ñii yàlla dénk na leen defal na leen teraanga ci biir bàmmeel ñu ngi naan ay borom bi subhanahu wa taala su ma yëgoon gën laa jaamu xoolal li nga ma récompensé yàlla yaa ngi ma dugal nii biir àjjana ay waay rëccu naa su ma boo ma mënoon a dellusi waatoon ci kaw suuf dinaa la gën a jaamu yow borom bi subhanahu wa taala ñii dem safaan ba di rëccu naan yaa layta nii ay waay aka neexoon yàlla nga delloowaat ma bi ci kaw suuf ma mën laa jaamu yàlla dana déedéet ku am fulla la c'est trop tard ndax nit ki la nga war a dund bis boo ko dundee rek daanaka sa dund jeex na te dund doomu aadama dafa gàtt lii la Seydina Muhammad wax yéen seen dund dafa gàtt yonent bi bi muy génn àddina boobu mi ngi am 63 ans la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen seen dund dafa gàtt te yéen a ngi jàpp ni di ngeen fi defi ay ati yu dul jeex yàlla ngi toog fi muy toog rek daan ne leen xoolal jaam ñi xoolal sama jaam ñi ay waay lan moo leen tax a jubadik seen borom xool leen xéewal gi ma leen defal xool leen gan gu màgg gi ma leen indil fas bi bu deewee dañu koy diri sànni xar mi bu deewee dañu koy diri sànni nag bi bu deewee dañu koy diri sànni waaye yéen kenn ku ci faatu yàlla nee na xoolal dinañ leen sang la jullee la suul la ñaanal la njëggal yàlla nee na ma tabbil la biir ajjana kon lii ku ko am doo daw ba rëq lii ku ko am doo profité ci yu mel nii ne man kat daan naa def lii daan naa def lu ñaaw daan naa jëw alalu jàmbur daan naa ko jël daan naa wax ci ginnaaw nit daan naa tuur deretu nit bis ni ki tey jël naa lépp xaraamal ko bis ni ki tey jël naa lépp teg ko ci suuf tey jii maa ngi fase ne jaamu gu sell gu dara raxul yàlla daal di lay tataw fu la ne la sama jaam ji duma gën a gore ndax yàlla man kaana lillahi rek lañu wax kaana laaw loxoo sama sëriñ daan na wax ne mu ne loxoo ji lu mu ci doon man kaana lillahi kaana laaw rek la ndax ku nekkal yàlla di yàlla kon dafa am yoo xam ni bu amee ci ñun jullit te ñun jullit rek ñun ñoo koy def ndax laa ilaha illa allah bu tëralee laa ilaha illa allah fase ne rendi laa ilaha illa allah waaw bu dekkee ci kanamu laa ilaha illa allah lan lay wax laa ilaha illa allah ay waay nañu bàyyi waxante lu ñaaw nañu bàyyi jëw nañu bàyyi wax lu bon wala nga wax ba tàpp nit ki di xàqataay te pourtant koor mën na ko dindi de mu ne la wa yajibu du war alayhi ci muskallaf mu ne lan mu ne ngay wax joo xam ni du dëgg rawatina koor gi waay boo daan wax ba koor ñëw arrêtel xibzul basari man dinaa wuuti ci samay bët minal nazari jëm ca loo xam ni jëm ca la nga xam ni ci lu xaram ay waay ba ma daan xool lu xaram baa ma di ko dégg bis ni ki tey wallahi aramal naa ko kon mbokk yi nit na def yëfi nit te bàyyeek yàlla yëfi yàllam yàlla ku am fulla la bu ëllëgee nit dina ñëw taxaw ci kanamam yàlla daal dina ko sëñ Yatma Fall lan nga ma defal ma ne ko yow yàlla mayoon nga ma kàttan mayoon nga ma wér mayoon nga ma bépp teraanga joo xam ne nit mu ngi koy am ci kaw suuf joxoon nga ma ko yow yàlla mayoon nga ma koom-koomu àdduna yàlla ku am fulla la
daan na la waaye yow Yatma Fall du loolu laa la defal waaye man it loo ma defal nga dem bay wax munoo wax yàlla ne al këzzabu li nga wax du dëgg nga bëgg a wax ñu kaste say cër lépp kaste gémmiñ gi ne la ay ca cër yi waxal Lamine ay ca waxal Lamine tàmbali daan ne yow yàlla gis nga kii de sama Lamine bii musu cee wax loo xam ni lu baax tànk waxal mu ne ko sama tànk yi musul dem foo xam ni fu baax nopp waxal mu ne ko sa nopp yi nga ko saxal musul déglu lu baax lu bon rek kon nit ku nekk yaay xisaab sa bopp te ku wét wéttali ko sa bopp gis nga àddina bànneexum 3 minutes la gàcce giirub dund waaw sama kilifa daan na wax ni mu ne papa dama bëgg a mucc ci bàkkaar mu ne ko doom bàkkaar munoo cee mucc mu ne ko papa lu tax mu ne ko soo génnee nga dajeek moom soo toogee ñu indil la ko waaye léegi nag la cay dimbali mooy koor da lay dimbali ci mooy nga mucc ci loolu lépp da lay dimbali nga mucc ci bàkkaar yooyu waaye dégloo nit ki bu wooree même buñ koy wax waxi mboosoor kat min saa'imin buñ lay wax waxi mboosoor da ngay déglu nga nit ki mu dendal daan na ko yow xanaa wooroo man de damaa woor bul ma woor gis nga koor ni muy tàggatee nit gis nga loolu lañ soxla ci nit man de damaa woor kii daal ni astaghfirullah yow xanaa wooroo gis nga iman gi ngay commencé am waaye gis nga bu koor gi jeexee koor formation la dalay former li mu war a def ci nit léegi nag loolu ngay def yàlla di gis di bëgg naan ay waay xoolal sama jaam ñele ay waay sama jaam jee ñu ngi koy bëgg a wax loo de waaye moom waxul de ñu ngi koy bëgg a dugal loo ci ay détails de waaye ba léegi nanguwu cee dugg gërëm naa ko sant naa ko kii nangul naa ko kooram waaye woor ba ngoon jot nit taxaw nga taxaw daal di jékki-jékki mu wan la ginnaaw nga taxaw jëw ko daal ne nga tourné daal ne astaghfirullah nga tourné waat jëwaat nit daal ne astaghfirullah déedéet parce que ka nga jëw déggu ko moom ma ngay dem mais bàkkaar bi yaa ngeeg moom moo tax ñuy tere nit di woor di dem ci grand place yeeg wala ngay dem fi ñuy boloteeg wala ngay dem fi ñuy lidoog wala ngay toog ci ay jotaay yi nga xam ne lii la yonent bi wax bu leen di foog ci ay jotaay yi nga xam ne amul benn njariñ du am ci yéen benn jeexintal lu dul di leen yàqal jotaay yi nga xam ne bu ngeen ci toogee du ngeen ci wax lenn lu leen di jëmale kanam lu dul diw bu ma defee nii diw nangam ak nangam ak nangam mbokk yi nañuy profité ci jaamu yàlla mbokk yi nañu profité ci chance bi nga xam ne moom la ñu yàlla defal nii chance bii nag mooy chance bi nga xam ni mooy chance yu yërmande ku bëgg yàlla yërëm la na nga profité ci fukki fan yi lépp loo ci def yàlla da koy ful jàng ci alquran saraxe ci raayal bopp jirim dimbalil néew ji doole seetil ku feebar ku dee nga jaale ji ko loolu képp ku ko def rek fa tabarakallahu di nga mucc fii ak fële ñu jëm yàlla dina la yërëm ci fukki fan yi njëkk yi yërmande toggal ñam ba mu neex daaw ma ko def waaye bis bu weeru koor profito jot na xaaral ma profito def ko ci weeru koor lii mooy chance jullit ñun jullit ñi dañu am chance waaye nag nanguwuñu ko exploiter waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu duggee ci néegu ummu haani di nelaw yàlla dafa yabal jibril daal ne jibril daal di ñëw fekk sang bi di nelaw sallallahu alayhi wa sallam jibril daal di ne ko pakk daal ne ko sa borom nee na nga ñëw gane si ma waaye lu jiitu loolu yàlla dañuy jibril jëlal leeraayu jant bi nga dolli ko ci leeraayu biddéew yi jël leeraayu biddéew yi dolli ko ci leeraayu jant bi jibril ne yàlla lu xew xanaa da ngaa bëgg a tukkil àddina yàlla daal ne ko déedéet damaa am camarade ndax service camarade pour camarade la waaye rasulillahi mooy sama camarade yàlla ne jibril xanaa xamoo góor takk chaîne or dafa xaram ci moom waaye tey jii la or di dagan ne ko demal ca géeju Kawsara nga ut satala or ak li nga koy dénkal ñëw sottil sang bu tedd bi mu jàpp
bi Jibril defee loolu yëpp dem ca géeju Kawsara ut satala or ak liñ koy dénkal mu ñëw sottil Seyduna Muhammad a ngay jàpp nabi ngay jàpp di jàpp ndox mi laalul suuf de nabi ngi jàpp di jàpp ba mu jàppoo ba pare Jibril na yàlla sang bu tedd bi jàpp na ba pare waa desitu njàpp bi lan laa koy def ndax ma tuur ko yàlla daan ne ko déet mukk maa ngi xaar ba nga tuur ko demal jox ko jigéen ñu urul ay ni ya nekk ci àjjana aliyin ñu sëlmoo ko ndax mu yokk seen taar yàlla nee na jigéen ñu urul ay ni laab nañu ñetti laab ñu ne ko ban laab mu ne laabu zahir laabu baatin ak laabu baatinul baatin laabu zahir bi mooy duñu mer te duñu am karaw poqataan laabu baatin bi mooy duñu gis mbaax te duñu am karaw naq laabu baatinul baatin bi nag mooy duñu wóolu kudul yàlla waaye duñu nopp kudul seen jëkkër yàlla ne rasulillahi ñëwal nga gane si ma nabi ngi commencé di def échelon di yéeg étape par étape war a wuy ji boromam bi muy dem di wuy ji boromam wuyi boromam yàlla recevoir ko keroog dañ ne rasulillahi yàlla da ko teral def tëggal ko ay tapis rouge defal ko ay tapis rouge bi mu ko defalee ci ay tapis rouge foofu wax nañu mu ñëw dox ci tapis rouge yi bi muy dox ci tapis rouge yi foofu la ñu wax ni xaaba xaw say ni aw adnaan nabi dafa dox 2 pas taxaw sunu borom ne ko kaay ma déy la mu doxaat 2 pas taxaw borom bi daan ne ko ñii mu doxaat 2 pas taxaw bi mu sëggee ci nopp sunu borom subhanahu wa taala yàlla am lu mu ko déy moom ak sang bu tedd bi rek ne ko bu ko wax kenn nabi xëy fajar teel Khadija daal ne ko biig dégg naa dangaa rañaani woon waaye lan nga diisoog sa borom yow sang bu tedd bi mu ne ko sama borom nee na duma ko wax kenn mu ne ko wax ma ko rek gis nga jigéen ak pexem mu ne ko wax ma ko rek boo ma ko waxee duma ko wax kenn ñaari xarit rek laa am te yaakaar naa ni su ma koy wax ñaari xarit yooyu rek laa koy wax nabi ne ko sëggal mu sëgg nabi déy ko Khadija muuñ kontaan reetaan bég Khadija dem wax ko dajan di dox ca marché ba di dem ndugg ji bi muy ndugg ji mu dajanteeg ñaari xaritam yooyu ñëw diisoo Khadija ba soxna Khadija déy leen ko ñaari xaritam yooyu daal di bég ñoom it ñu bég ñaari xarit yooyu ñoom it dem wax ko seen yeneen ñaari xarit yooyu dem wax ko seen yeneen ñaari xarit ba mu tas ci mbeddu Makka ak Medinatul Munawwara ñu ne rasulillahi lan la sunu borom déy mu ne ko yàlla daf maa déy lu mu déyul kenn wax ma lu mu waxut kenn mu ne ma sa xeet wi bu ñu tiit te bu ñu jàq bis bu ñu deewee ñoom ñëpp àjjana lañ jëm yàlla nañ ci yàlla boole waaye ba muy wax xeetam dégg nga yàlla nañ ci yàlla boole lépp ci koor la jëm waaye ba muy wax xeetam bi mais waxul xeet bi nga xam ni dama ne damay tëdd du ma julli du ma def dara du ma woor du ma génnee azaka du ma def bu ma dee dem àjjana waxul ñooñu mooy ña teg seen tànk ci ihdina siratikal mustaqim ña bëggoon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ña daan woor weeru koor ña daan julli juma ña nga xam ni julli juróomi daan nañ ko def ca bu waxtu wi jotee te amuñu benn ngànt ñoon la nabi doon wax mu ne ko waxal sa xeet bi bu ñu tiit te bu ñu jàq mu ne maxtu liita xubbi bi xawbi ahadin illa wa xarama allahu jasadahu min al naari mu ne xol bu sopp yonti yàlla Muhammad xaraam na ñu ne xaraam na lan mu ne nit ñuy lakk deram waaye kon ñun bu ñu yàlla séddee ku mel ni Seydina Muhammad wàccee ko indil ñu ko nabi teg lépp li nga xam ni moom la boromam sant mu wax ñu ko bi mu ko matalee ba pare ballaxtu ya rasulallahi dem na wuy na jikkan muy boromam subhanahu wa taala kon daanaka ñun ñoo fi des léegi nag ay ca moo tax bu ëllëgee justification du am ak lay dara dootu fi amati ndax yonent bi jotal na matal na dem na ñu ne ko ballaxtu ya rasulallahi jotale nga
lépp li nga waroon a jotale jàngale nga lépp li nga waroon a jàngale yàlla jël sang bu mel ni Seydina Muhammad teral ñu ko indil ñu ko fii ci weeru koor gi nabi xamal ñu lépp jàngal ñu lépp teg sunu tànk dana leen fii bu ngeen fi tegee seen tànk di ngeen mucc ayib kon ñu profité ci lii nga xam ni mooy sunu gan gi nga xam ni ganu mbégte la gan goo xam ni day dind ci yow yonent bi nee na woor leen ndax ngeen wér bu ngeen wooree da ngeen di wér du ngeen feebar lekk gu bari feebar la mais képp ku woor di nga wér ala kulli xaal nga wér yàlla teral nañu ndax yàllaa ñu jox gën di yonenti sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ñu defal lu mu defalul kenn jël yonent bi wàccee ko fii waaye xoolal ñun chance boobu ñu am ndax xeet wu njëkk ba képp ku musaan mooy yàlla wala ngay bind wala nga fen dañuy bind ci sa jëbi alkazabu nga sàcc ñu saxal dara sa béjjën yaa ngi dégg waaye yow xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom amuñu loolu waaw ndax yàlla moo ne da ngeen may tooñ di ma jéggalu ma di leen jéggal munu leen fi ma jële leen fi indi fi ñoo xam ne dañ may tooñ di ma jéggalu ma di leen jéggal bu ñu dee ma tàbbi leen biir aljana waaw ndax xeetu yonent yàlla Muhammad rek la yàlla ji muñalee loolu ndax lan yàlla dafa bëgg gi mu bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax amul sago ci yonent bi amul sago ci xeetu yonent bi wax na ko ne ko yow soo duggul àjjana yow Moustapha àjjana day xaram ci mbindeef yëpp ci jullit ñëpp àjjana xaram na ci moom waaye sa xeet bu ñu demul àjjana beneen xeet du dem àjjana kon chance boobu ñu am ñu war koo exploiter mooy ci bis yii muy shahru ramadan mubarak lii nga xam ni gan gu màgg gi ñu fase ne koo tàmbale suba incha allah mu doon loo xam ne luy mbégte di aji mbégte di weeru yërmande di weeru rahma di weeru njéggal di weeru goreel ca la nga xam ne mooy ji aji safara te mbokk yi fa tabarakallahu fa safara nekk àjjana ak fa mu nekk sori na te àjjana ak safara benn yoon la ñuy noyyi ci at mi ndax bi ñu noyyee bu ñu noyyee rek mooy ngay bëgg a dee muy période tàngaay bu tàngaay ñëwee bu safara xoolal fa ko yàlla teg exposé ko na jaam la rek ni yow ndax munta lakk kenn ndigal rek lay xaar àjjana jaam la munul seral kenn waaye ndigal rek lay xaar xoolal fa mu nekk la yàlla bind yépp mi ngi ci ñun kon nit mooy sédde boppam am reprise de conscience xalaataat ne bés a ngi ñëw te yàggatul mbooloo mi fii duñ fi def ay ati at fii duñu fi yàgg nañu jaamu yàlla usikum bi taqwallah yonent bi muy génn àddina loolu la wax sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi na ngeen topp yàlla te ragal seen borom subhanahu wa taala nañu jaamu yàlla weeru koor ñu profitoo ci weeru promotion la weeru jaamu yàlla weeru sant yàlla weeru màggal sunu borom boo ci mënee def ay istighfar yu bari ngay des astaghfirullah yu bari azima allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wala nga ciy dóor ay hayla la ilaha illa allah wala nga ciy jàng salatu ala nabi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim waaye lii boo ko defee yàlla dégg la jullil ci yonent bi say mbir bu tëju woon yàlla nee na dinaa ko ibbi ngir lan ngir bés bu màgg bi jullil ci yonent bi xoolal ci weeru rahma ji nga bàyyi ba suuf sedd fa tabarakallahu ne yow sama borom subhanahu wa taala ñoo ngi dëkkmal weeru koor gi yow yàlla maa ngi la ciy fas yéene jaamu goo xam ni amul lenn lu ci ngistal bàyyi ba suuf sedd nga jug julli ñaari rakk toog jël sa kurus zikrullah noonu la jullit di def fa tabarakallahu bàyyi jotaay yi nga xam ni amul benn njariñ mooy jotaay yi nga xam ni jotaay yu caaxaan jotaay yi nga xam ni jotaay yoo xam ni amul lenn lu mu lay yokk ci wàllu yàlla mbooloo mi fa tabarakallahu kon ñu góorgóorlu ci sunu jaamu yàlla ñu góorgóorlu ci li nga xam ni mooy shahru ramadan ñu góorgóorlu ci wàllu alquran nañu jàng alquran nag lu bari ci weeru koor
nañuy jàng alquran, nañuy raay bopp jirim, nañuy seeti ku feebar, nañuy jëfante ci lu baax, parce que mbir yi yemul ci koor rek. waaye donte yow bu koor gi jeexee la nga daan def continuer ko, waaye mbir mi bu mu yem ci weeru koor. bu ñëwee rek ci weeru koor laa war a saraxe, déedéet. ci weeru koor laa war a wax lu baax, déedéet. ci weeru koor laa war a bàyyi jëw, ci weeru koor laa war a bàyyi xool lu bon. pourquoi ci weeru koor lañu war a bàyyi loolu lépp? ndax bu weeru koor gi jeexee nga delluwaat ci, kon koor gi amul benn njeexintal gu mu def ci yow. waaye bu defee njeexintal dëgg day def ci yow ak taqwa nag buñ koy wax mooy ragal yàlla ci biir ak ci biti. fa tabarakallahu. kon mbokk yi, wa aqiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. kon xam naa ni sunu première séquence fii lañ koy yamale. fa tabarakallahu. bis bu ñu demee incha allahu rabbi fa tabarakallahu ba ci kanam dinañ dugg ak yéen fu sori ci wàllu ramadan. kon wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.